ma ñëw tuuti ci garab bi, ma gis ne yow bokk nga ci ñi nga xam ne tey da ngay jaay ay produits comme ñi nekk ci réew mi, te bëri na ñu fi jaay ay produits, mais yow la ñu gën a gis jamono ji nga affiché coo bëri ci yow lool. Maanaam tey mën nañ ni c' est ça tey jaaykat yi ci réew mi daal daanaka ñoom ñëpp yaa ngi leen féetee kanam. Mais xam nga lan moo loolu man lan moo ko waral, ñoom li ñuy jaay baaxul. Déet waay. Ñoom ay sunguf la ñuy jaay ay reen, te loolu baaxul, day ñàkk ay yay yàq ay reen. Gaa li ñuy jaay baaxul. Ma ne li ñuy jaay baaxul. Maanaam kenn jaay ci produit bu baax, kenn joxula produit bi nga gis résultat. Benn nit moo la fiy jox produit bi nga gis résultat muy Sasa Saliou. Amul keneen ku la fiy feneen foo jënde sànni nga sa xaalis. Feneen foo dem yaa ngi sànni sa xaalis, mi ngi mel ni nga jël sa xaalis rek jël almet rek taal. Mu tàkk doo gis résultat. Résultat si mën nga koy gisee. Produit bu baax si mën nga ko mën a amee, mënoo koo amee feneen. Man maa lay jaay naan laa résultat far fos, maa lay jaay naan laa ñëwal ba ci man. Da ngaa gis jaaykat bu koy def ñuy làqatu. Am na ñoo xam gis naa leen dañuy fay ay nit di leen fay ay weer 100,000 ñu leen di jaay ñu làqatu ci ginnaaw parce que ay dóorkat lañ. Man dama naan fang dang taal sama life, fang dang ñëw jàkkaarloog man ma jaay la, ñu la boo gisul résultat nga ñëw ma joxaat la sa xaalis. Mais yow yemoo ci jaay da nga ciy jaay ba pare boole ci ay wax. Te wax yi ay bal laay wax. Waaw dama wax tey comme ni nga ko waxee ay bal ngay wax. Ay bal laay wax. Yu ci bëri ñu ngi naan est ce que tamit c' est ça du oot daal wax ji mën na jaay te du boole ci di waxi bal. Maanaam bal yi dama koy wax far fos, xale góor yi bal yee tax ñu may seetaan. Paa yeeg meer yi ñëpp may seetaan. Fii ci buntu live àdduna bi ñëpp ci buntu live bi la ñuy toog. Bañ nañ ko ba su ma yeexee taal ñu naan man sa saa xanaa tey doo live, ñii di ma woo téléphone. May live ñu naan man waxal bal yi, may wax ay bal parce que man lañ bëgg. Te bal yi dama koy wax ba heure bu ma neexee, te nu ma neex laa koy waxee. Samay produit laay jaay nu ma neex laa ciy wax. Nee naa la ku may jàpp jàpp maa produit yi, ku may bàyyi bàyyi maa produit yi, je m'en fous de ça. Produit yi ñoo may fay. Man kenn dundalu ma, man maay dundal sama bopp. Kenn fayalu ma sama location, may fayal bopp sama location. Sama liggéey bi ci laay suturlu di ci fay ay nit, ñooñu di ci suturlu. Kon fayewu ma ko, caaxaanewu ma ko. Lu ci waay wax yaa xam lijjantiw ma la. Déggoo ma de lijjantiw ma li ngeen di wax sama yoon nekku si man ngeen ko tàyyee wax ndax du ma ko dégg. Faalewu ma leen. Tontu ma kenn. Waxantewu ma kenn damay liggéey sama liggéey man dama focus ba yàqu fi ma egg si fulla ak fayda moo fi. Te ku sañoon egg si fi ah. Fii ku sañoon booy jaay gis ku leen ni ñaata. Am na ñoo xam dañuy xëy ba suba ba ngoon jot duñ gis ku leen ni ñaata. Dañuy xëy suba ba ngoon jot seen téléphone du sore. Parce que li ngeen di jaay baaxul, li ngeen di jéem a dem jaay lu baax. Li ngeen di jaay dara baaxul. Li ngeen di jaay lu baax nga yéen di fay ay publicité gis naa keroog ma toog ak Paulus Baye gis ñu koy woo di ko fay ay 2,000,000 publicité. Paulus naan chien li ñàkk ay publicité. Musumaa fay publicité. Barki Seydina Mouhamed dama toog écarté dëggal sama bopp wax ay bal yuuxu ñu naan kii lu muy yuux ma ni leen produit bi anaconda laay jaay ñu naan kii lu muy wax nii ma naan leen yéex a daanu laa fi bëgg a jëlee ñu naan kii moo am fit xale bii lu muy wax nii kii mën na fay jëlee yéex a daanu kii gaaw a daanu ma ni leen gaaw a daanu laa fi bëgg a jëlee ndax gaaw a daanu baaxul gaaw a daanu neexul mu yaakaar ne damay fa gëmuñu ma ma ni leen xanaa xamoo leen anaconda bu dëngee. Ñu ne waaw mën leen sama pomade bi da koy jub bëgg ba mu xocc mën leen anaconda bu gàtte ñu ne ma waaw mën leen sama pomade bi da koy guddal ba mu gudd ñu ne kii lu muy wax nii mën leen bu nooy bi bii da koy dëgëral ñu ne kii lu muy wax nii mën leen bu bii nelaw fu mu ko fekk yeeku barki say dinaa mu xam ñu noonu léegi da koy yee. Ma ñëw ci gis naa la nga def fan yi interview ñu laaj la ci diggante sa diggante Mame Ndiaye Sago. Am naa ne amu ngeen benn problème mais nee nga faale woon kullu jaaykatu safoo wala kullu jaaykat bu nekk ci réew mi amoo koy bàyyi xel. Kullu jaaykat amul benn jaaykat bu may bàyyi xel wala ma lay calculer. Maanaam kullu jaaykat bu nekk si fii di jaay. Bàyyiwuma la xel calculer wuma la sama bopp laa xam samay produit laa xam sama yoon nekk ci produit keneen lu sama yoon ci ñoom. Man ma dëggal sama bopp def sama formation di jaay samay produit yu baax man damaa faale benn jaaykat. Man maa ngi jaay ñoom ñoo jaay jaayuñu dara. Yéen yaa ngi jaay ñoom ñoo jaay. Jaayuñu. Produit anaconda poñe naa ko. Produit forme poñe naa ko. Dugg ci géemu sipo bi. Poñe géemu sipo bi xale yi yëpp xam ne maay jaay sipo yu baax yi. Ma jógee ci loolu dugg ci géemu yére yi fi mu toll nii yére yi laa bëgg a yëggal jaaykatu pré à porter yi préparé leen seen i jooy. Ndax du ma leen may dara. Yow yaa ngi ñëw fii pare goo bëgg a jox romb. Jaaykatu pré à porter yi waajal leen. Tey ngeen di jooy ba dagg dootoo leen jaay. Moom. Ah yéen da ngeen a doon.
mais c'est ça mam jaay sama mom ay faral dañ koy faral li dégg muy wax ni mom réew mi mo fi tek tank te wax dëgg fa yaam jaayun ko ben xalé kon xalé ay xalé ngeen la tankam ya non ay xalé ngeen mam jaay mom xana mom buntu kërëm la tankam fan la tek tank international la ayo do ko ba xana buntu kërëm la tek tank fi tiktok bi kenn koy dëgg muy man guddi ñu toll fa xoss da voyage rek nga bëgg ma gis dang may gis nga bëgg ma fay dang may da nga bay ba mu dem kon nga bëgg nga man faalé mako mako faalé man man néna la kullu jaay kat produit fi guddi ñu toll tit nga xamal tax ñu tit jaayatu ba pare xam nañ ni duma leen may dara dama yëngal kër bi bu mu yëndu bu pare debb réew mi ba mu moko ma def ko doom diko fawé ni diko uff la ilaha illallah yalla mu mo fekk mais lay debb ba pare nak ba pare melni dara xew man li gëna garaw ci man lool lay def damay def limay def tok melni dara xew te du bi ak sey bi naam ak damay tepp tiktok bi tok live xar ko ñaar pare dugu teud baye len poussière bi pond bi ñu nekk ci pond bi di wax suma xeye wew gi di taw orange money di taw lool lay def non ngay def lool lay def guddi gi lay yëngal bam yëngatu xana ko mo band du dox ba ca ta man bandi la guddi lay lay woy nga yow bandi la guddi lay lay xola iripay ak mer xola minuit lay ta wala 23 heures limay wax du waxi xalé limay jëf du jëf fi xalé parce que des fois man la ah ah wono fi dapp ndig limay wax du pour beuk man 23 heures minuit ba ni isa heure guddi la guddi lay dox guddi lay ta live yeungal live yeungal tiktok bi ñepp jël sama numéro ñepp ni buñ xeye commandé bandi la oui ma dem teud suma yéwo téléphone bi tax wew yi di daw orange money di daw riya yi ñew tar ko fe la ilaha illallah masallah tuf tuf ci man bayi de bu rew jaayato len mais jaayato len jaayatu ñu bal jaay kat yi bal len nak comme que ne nga jaayatu jaayatu dara gis na sax ay mère yu doy bëgg profito sama buzz bi bëgg dugg ci ay faramaare nak ñu kenn xam lolou day am nako ko mom mom jaay nga jaar wal de potax lo te ne nga da nga am fit non nga di potax ay mère ay mère bi xam nga tax ma bay ko ci biir mère bi yow ya nga ya ma gëna xam mère bi xawma lu muy jaay xawma ay mad lay jaay xawma gëj xam lu muy jaay ba da sax mala toñu ci yow sa li ngay def ya ngi toñ de mais lan la ko xawma gëj lay jaay xawma mad xawma yépp xawma lu muy jaay alegi yow dama fogg ni ñoom dañu da nga am bëgg ñoom ñu bëgg ñëw copy coller ci yow quoi mère bëgguma wax ci mom yow xam nga nim démé amna kuma ko russé bay nak bay bay mom man rek lañuy tok bay mom dañ ma respecté jégg gi nak jégg gi man lañuy woor ba fajar ñu dem tej ba dama leen di jaay jégg gi dama leen di jaay leen tek ci kon la ilaha illallah manam dama leen di jaay man dama xam gis nga xalé bu xamul day moytu mag mu xam ta man dama xam ni ngay gis ni mag la xamna lepp da nak lan ngam xamna lepp da nak lan limu legi nak jégg gi dama leen di iri ba ñew ma jaay leen tej leen ci kon yépp képp jégg bu may top da ngay téyé sa jëk fa fos la lool manam da ngay mat tekk sa jëkër saytane loolu fa fos la ba pare sa jëkër ba xam nga dalay déggal ci biir neeg bi xaar lay doon mais naka nga gisee mariage bobu amone te mudi Zeina Ndour di doomi Viviane ki nga xamne takko nako Sénégal ñu ci bari am ay polémique yi ci bi wax xam nga des fois réew mi mom dañoo baxo wax ñu naan ay jëkkeer ji ay client la ay sénégal réew mi dañoo soxo xew bi dem lu lu neex sétan na lepp ci TikTok dañoo soxo soxoro leen japp yow fi ñepp lañuy waxal bayuñ kenn ta bëgguñu ñaan ñu and Sénégal xam nga lan lañ gëna bañ ñaan ñu and yaay ni di tok sama wet ñuy wax ci tool wa am pour ça tok rek ñuy wax ni neena ni may toge dama la jégal tok wa manam nak bayu ku takki jabaro wa teral ko may ko ay million wax deug bo sañon mu dubbi sa kër wallahi ndeysan barki sayidina muhammad ku sañon mu fëgg sa kër sét sa doma billahi wallahi taala to ku fëggon sa buntu kër nga may ko jabar ngay bir ko nga ubil ko grande porte sax nga ubil ko porte legi lan moy problème ku nekk di dul ku nekk di dajale dem ngeen liggéey mo gën bo len xeyé top nit ñi jot giñ am jot gi ngeen am nit ñi amuñu jot bu pare sétlu nga len ñi amul seen jot ñoo lañu doula ku ci melni sama genre bi o ma seen jot li jëndu ma len bayo len man xoluma commentaire man xoluma dax man suma taalé sama live ma ngi xol ñu numéro yi duggé ma ngi xol numa jaayé sama produit ma ngi xol numa valoriser sama produit bal yi ma wara wax pour keneen ma wax sama produit mu jaar mais ñom buñu xeyé
ñuy xol ñuy yàqee ni gis nga gis gor koo xamante ni yàlla moo ko teraal ak li war nit ki li mu war a am parce que Sayidina Mouhamed mënoo fexe ba du ko am. dëgg la boo ko doon xëy di ko tax naan kon sa yaay caga la sa maam caga la parce que Sayidina Mouhamed liy wër sëgam da koy am. kon bàyyi leen yàqante bi. bàyyi leen wax ju ñaaw ji amul njariñ. fii Sénégal la te Sénégal benn bopp la. kenn mënu ko xar ñaar. mais balaa ñoo kontaan taf nit di ci wax lu ñaaw. te suñ borom dafa wax ni nit ki même boo ko xamalee lu bon sax nëbbal ko ko. suñ borom ni ko xaawi sutura doomu aadama ma xaawi sa sutura. dëgg la. tey jii jëkkëru Zeyna li ñu koy waxal xamaluñ ko dara. xamaluñ ko dara. ay sos la. xamaluñ ko dara. mais ñoom ñoo baaxoo noonu. nit bu takkee nit dañ ko war a ñaanal. ah yàlla na Seydi baakeel man de maa ngi leen di ñaanal yàlla na Seydi baakeel. loolu laa leen di ñaanal ngeen am ci njaboot gu barkeel bu jiit leen yàlla musal leen ci cat. ndax fii surtout loolu. surtout loolu. cat cat bi. cat leneen musu ci cat bi man de damay leen ma tuf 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 ci man. daal def suñu juróom-ñaari suñ faam. loolu lamine jàpp la. man lamine damaa mën a dab. man balaa nga maa catu ma catu sama bopp toog di la xool jox naa la secret boobu. balaa ñu laa catu catul sa bopp. saa yi nga xam ne su ko defee lamine du man ci yow dara. dëgg la. ba pare man damay léegi sama bopp juróom-ñaari sëñ Fall laay def jàngma alxuraan de bu may dem juróom-ñaari sëñ Fall laay def moom laa gëm. waaye sëñ Fall moom laa tuddee sama doom. c' est loolu ah tuddee nga sa doom sëñ Fall. sama doom sëñ Fall laa ko tuddee yóbbu ko jël daara ja muy jàng alxuraan. ah yow kon nag waaye sëñ Fall gars yi mu boo sëñ Fall fii nag.